أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw ci téere bi di murtaqal wusul ñu war a tàmbale tey fi mu naan wan naqli wal idmaar yi xam naa ba dañoo tàmbali leçon bi rek démb wa taqyiidi gi ñu waxoon dañ ko indil woon misaal wax ne ki nga xamante ni moo koy diglu xam naa bu jëlee misaalum umum ak xusuus mën na ko misaal maanaa taxsiis bi ak taamim bi mën na ko misaal waaye ba tey ci ngir gën a leeral mais na koo indi beneen misaal ci alquran boo xam ne dana leeral taqyid gi boo demee ci alquran da ngay fekk yàlla suñu borom muy wax ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya bi day mel ne moom lay waxal ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk boo bokkaalee daal sa jëf dana sippiku maanaam sa jëf yi dana yàqu léegi kon foofu nga gis ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluka loolu dafa nekk lu généralisé dafa nekk loo xam dafa kii daal maanaam mutlaq la dañ koo joyal rek maanaam tënkuñ ko boo bokkaale rek sa jëf yàqu moom jëpp jëf joo mënoon jëf rek dana yàqu ci saasa lu mel ne ak ma nga xam ne boo bokkaale ci saasa rek jëf yi day daal yàqu loolu mooy itlaax gi loolu mooy joyal gi léegi nag loolu bu dee ngir imam Saafi ñoom gisuñ itlaax kooku dañoo gis ne loolu dañ koy taq yi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk beneen aaya boobu man yartad minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafir fa ulaika habitat amaluhum ñoom dañuy jàpp ne aaya boobu moo ko tax yi dañuy jàpp ne kon maanaam nit ki bu tubbi woon ak aj màkkaam yàquwut aj yam doon aj maanaam aj gi kon du continuer di nekk farata ci moom maanaam bu dee lu mel ni ngir imam Maalik wala lu mel noonu nit ki bu fekkoon dafa génn ci diina ji donte faatuwut sax daal di gaaw daal di tuubaat ci saasa njàppoom yàqu na aj màkk gu masoon a aj màkk yàqu na day war ci moom nekkat farata ci moom mu daal di aj màkk gu bees ndax ay jëfam dafa yàqu ndax la in ashrak la yaxbatanna amaluk dafa matale dafa nekk loo xamante ni mutlaq la léegi nag bu fekkee ne lu mel ni ngir imam Saafi wala demee noonu dañ naan déedéet maanaam nit ki moom même bu fekkee ne maanaam génn na ci diine ji duggaat ci itam aj màkkam gu njëkk ga moom yàquwut wax dëgg yàlla ndax aaya ba ca des mooy aaya bi ma la wax léegi mooy li nga xamante ni mooy tënk moo ko tënk waaye ñoom dañ naan ñoom bu dee ngir imam dañ naan la al aslu daal mooy adamu taqyid al aslu mooy al itlaax te comme que dañoo itlaax dañuy jàpp itlaax ba keroog ñu gis luy taqyid te gisuñu luy taqyid ndax ñoom ñee aaya bañ indi day na maanaam lañ layee daal day na convaincre kon loolu yaakaar naa dama ne woon naa ko indi pour mu gën a leer rek léegi kon binu tey bi wan naqli foofu la tàmbalee wan naqli ak toxal maanaam naqlu kooku maanaam daf laa bëgg a wax ne la al manquulu ilayhi kooku faru la al manquulu anhu la ñuy toxalee jëme ci moom kooku mooy cosaan al manquulu ilayhi ka ñuy toxalee jëme ci moom kooku maanaam faru la loolu daanaka muy alxaqiqa ak majaas rek daanaka wala boog naqlu sax bokkut ak loolu ci misaal daanaka waaye du soreek loolu naqlu moom du soreek alxaqiqa ak majaas donte am na ay détails yu ñu ciy def yoo xam ne moo gën a xóot waaye mënees na ko jegeel noonu rek jàppee ko ne mooy alxaqiqa ak majaas jël misaalum alxaqiqa al majaas ci misaal boo ne woon sallaytu ci misaal dañuy jàpp ne yow sallaytu gii nga wax mooy ñaan naa rek lay tekki duñ jàpp ne julli na lay tekki ba keroog ñuy gis lu ñuy tegtal ne yow maanaam yow kat li nga bëgg a wax mooy ñaan mooy julli nga xamu ne ma wax kon bu fekkoon daal nit ki dafa wax ab lugawi koo xam ne ab lugawi la wala ab arab la daal di wax jekki daal di sallaytu dañuy jàpp ne kon ñaan na la bëgg a wax ba keroog ñuy gis lu ñuy wan ne kii kat bëgg a wax ne ñaan na rek waaye dafa bëgg wax ne julli na kon maanaam al manqulu anhu moom lañ jiital ci al manqulu ilayhi bu fekkee taaruf dafa am wala idmaar itam al istiqlaal moom lañ jiital ci al idmaar moom lañ jiital ci al idmaar loolu it misaal yi nag dafa xaw a duggante lool ndax ñoom ñi dañoo sorewut daanaka ak faram-fàcce la waaye ñu ci bëri bëri sorewuñ ndax ñoom ñëpp rek daanaka mi ngi nekk ci diggante li koy tënk mooy li ñuy wax az-zaahiru ak at-ta'wil ndax yii yëpp ay zahir lañ yi seen bànqaas yëpp ay mu awwal lañ kon zahir ak ta'wil moo koy tënk moo tax dañuy xaw a kii léeg-léeg nuroo ci misaal am na misaal bu ñu jëloon démb tey moom lañu gisaal ci jëlaat ci idmaar gi wala idmaar li ñu jul mooy tey yonent bi mu ne kullu zinabin haram aw wala boog beneen ñi mu tëgg ci beneen riwaaya mu ne naha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an akli kulli zinabin foofu tey bu fekkee ne defuñu idmaar dañ naan aklu kulli zinabin haram kon lekk boroomu sell ci boppam moo xaram waaye bu fekkee ne dañuy def idmaar lu ñuy wax dañ naan makulu kulli zinabin kooku idmaar lay doon
idmaar googu nag maanaam bañ a def idmaar mooy cosaan bañ a def idmaar mooy istiqlaal mooy bañ fee nattale dara loolu mooy cosaan ba keroog am dalil buy ñëw di ñu tegtal ni fii kat dafa am lu ñu fi war a nattale kon loolu la bëgg a wax wal idmaar yi maanaam adamul idmaar yi mooy li ñuy wax al istiqlaal mooy aslu al idmaaru mooy farxum suñ taxaarudee nag maanaam al istiqlaal moom lañ jiital ci al idmaar ak lu kulli zi naabin dañuy jàpp ne xadis bi li muy tekk mooy ak lekk bépp boroomu sell dafa xaraam bu ñu nee fu ñu ko teg ñu ne al aslu mooy al istiqlaal bu fekkee nag am na leneen tegtal buy ñëw bu ñu wane ne kat xadis li muy tekk mooy makulu kulli zi naabin ñu dem jàpp ca ngir ne am na tegtal boo xam ne moo ñu wane lii dañ ko taq yi maanaam dañ ko jëlee ci cosaan la nga xam ne mooy istiqlaal yóbbu ko ci idmaar xam nga ne wa ta'wil ak ta'wil gii nag da koo indi waaye wax dëgg yàlla amu fi place ndax wax naa la léegi nii rek ne la ta'wil moom daanaka ñoom ñëpp maanaam seeni cosaan moom ay zahir lañ ñoom ay muawwal lañ daanaka loolu mooy leen tënk waaw daanaka loolu mooy leen tënk ñoom seeni cosaan mooy ay zahir lañ ndax buñ ne la umum ak xusuur kooku zahir la ak muawwal xam nga ne wax yooyu yëpp daanaka zahir ak muawwal lañ moo tax wa ta'wil gi moom ta'wil moom cosaanam mooy zahir moom farxam mooy muawwal te ta'wil moom bala nga kaa def mooy da ngay am dalil boo xamante ni moo lay permettre pour nga mën a ta'wil kon moo tax daanaka wa ta'wil gi moom maanaam yi pour nga indil ko misaal daanaka yi jàlloon yëpp mën na ko misaal moo tax daanaka wa ta'wil moom day mel ne baat bu généralisé la yooyu nag nekk ay benn bànqaasam maa yura ànd ak la nga xam ne kasaaka nako noonu min usulin min usulin ci ay man maa yura ànd ak la ànd ak ànd ak la nga xam yura def noo gis kasaaka nako noonu min usul ci ay cosaan naka noonu mboolem am na yeneen xeeti maanaam muqtadayaat muxtamila yoo xam ne tuddalu ko waaye maanaam dalaa wax rek comme daal jàppal ci lii waqis ala zaka bi am nin zahir ga mu la waxoon keroog mu daanaka moom la bëgg a waxaat fii rek maanaam jàppal ci lii waaye nag am na yeneen yoo xamante ni dafa am ay usul am na yeneen usul ak i furuux yoo xamante ni tuddalu ko ngir xëy na way wee tax wazaaka loolee nag maanaam jiital gi ñuy jiital aslu ci farxu loolu kañ la mooy xaysu lam yaqum saa soo fi xamee ne taxawut dalilun ab tegtal bu wér annal muraada naka la ñu namm alfaru mooy bànqaas ba la tasiir waxuma nag cosaan la nee na nag kañ la ñuy jiital aslu ci faru mooy saa suñ amee ay firnde yu leer ne saa soo xamante ni gisuñ benn tegtal bu ñuy wan ne maanaam faru bi moom lañ lëngal ci kaw aslu bi waaye bis bu ñu amee dalil bu wér ne faru bi kat moom lañ lëngal ci kaw aslu boobaa dañuy dem jàpp ca faru ba bàyyi aslu bi loolu moom bu ko waxutoon itam automatiquement da nga koy xam dégg nga wala ak su jàpp nag bi charin yi ci charin yi maa aqli ànd ak aqli saa soo xamante ni maanaam masalan al maana achar maanaam al lafsu charin maanaam al maana charin yataaradu maa al maana al aqli saa soo xamante ni daal maanaam baat bi charia daf koo wax mu jamtalu ne maanaam maanaam mi muy tegtale nii rek automatiquement ci xel moom la jublu wala maanaam mi muy tegtale ci charia la jublu saa soo xam ne lu mel noonu dafa am dañuy jàpp ne maanaam moom jublu mooy maanaam charia ma loolu mooy loolu wala aqs bi charin ci misaal lay leere ci misaal yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci ab xadis ne maana alisnaani fama fawqahuma jamaa ñaari nit jëm kaw ñooy mbooloo léegi ñaari nit jëm kaw ñooy mbooloo foofu am na ñaari maana jamtal na ñaari maana jamtal na ne li yonente bi alayhi salaatu wassalaam bëgg wax mooy ñaari nit jëm kaw ñooy mbooloo daal ñooñu la ñuy jàppee am mbooloo ñooñu daal foo fekk ñaar nit jëm kaw rek loolu mbooloo la maanaam ci mbooloo la daal mbooloo la waxuñ mbooloo julli wala mbooloo la waaye mbooloo rek loolu mbooloom jullit la daal waxuñ mbooloo mu mën a mbooloo muy am julli ngëneelu julli la de dañ ne loolu mbooloo la xam nga loolu mooy xel mooy li xel di jàppe mbooloo xam nga wax kon xadis bi jamtal na loolu waaye jamtal na leen tamit mooy alisnaan famaa fawqahumaa jamaa mooy ñooñu ñoo mën a am julli mbooloo maanaam julli mbooloo pour nga mën nga am ngëneel li faaw da ngeen nekk ñaar nit jëm kaw li fekk mooy kenn nit mënut a toog fi mu toog di julli di am julli mbooloo xanaa lu dul mu nekk imam boo xamante dafa nekk imam ratib te loolu ci téere fiqh yi tafasil yi waaye fii moom min aysul mustawa al usul yi nañ bàyyi xel bu baax fi ñuy waxee maanaam ñaari nit jëm kaw ñooy mbooloo ñooy am mbooloom ngëneel ñooy am ngëneel lu julli mbooloo waaye kenn nit du ko am xam nga loolu jamtal na ko itam ndax fa maa fawqahumaa jamaa gi jamtal na maanaa moo al maana al aqli te mooy mbooloo rek xam nga ne wax li naan ahlu sunna wal jamaa mbooloom jullit ñi xam nga ne wax wala boog waaye jamtal na itam ne fa maa fawqahumaa mooy jamaa jamtal na itam mooy mbooloom julli mbooloo maanaam ñoo mën a am ngëneel julli mbooloo ñaar nit jëm kaw xam nga ne waaye kenn mënu ko am xam nga ne wax kon
jamtal na ñaari kon lan lañ jàpp mooy dañuy jàpp ne fii li mu bëgg a wax mooy alisna sama waxoon jamaa bu ñu koy firi ci usul maanaam bu ñu sukkandikoo ci règlement usul yi li ñu wax mooy dañuy wax ni kat alisna sama faqahuma jamaa li mu tekk mooy julli mbooloo ci ñaar nit la tàmbalee jëm kaw xam nga leen wax ñaar nit bu ñu xasee ba am rek julli mbooloo am na waaw lu ca dolli ko nag moom dolli ko na ca waaye ñaar nit bu ñu xasee ba am rek julli mbooloo am na loolu bu ñu ko doon firi fii hadis bi ci usul loolu la ñu ko firi ndax bu ñu jàppee ci règle yi loolu la ñuy wax wa bisu kem moom la al urfi yu maanaam aada maa wada yi ànd ak maanaam langue wada yi tër lay firi waaye fii langue la bëgg a ju wax maanaam tey ci misaal boo xamante ni baat bii nga xamante ni maanaam nituk aada gi da koo wax bu fekkee dafa contranté ak baat bi nga baat li muy tekki ci làkku arab ci misaal kon dañuy jàpp ni maanaam làkku wi nga maanaam li nga ki nga xamante ni mooy nituk aada gi bu waxee la mu ci jublu loolu lañ koy firé waaye duñ ko firé la muy tekki ci arab waaw ci misaal loolu bëri na trop ci misaal bu waa nuxaat yi bu ñu waxee alfaa'il buñ koy tekki dañuy jàpp ne faa'il ci ñoom mooy faa'il ga ñu xam buñ waxee almaf'ul bihi dañuy jàpp ne tey mooy maa yaqaw alayhi alfi'lu comme niñ ko xamee ci maanaam nuxaat yi masalan al manatiqa bu ñu waxee at tasawur dañuy jàpp ne mooy maanaam tasawur ga ñu xam ca ñoom bu ñu waxee at tasdiq dañuy jàpp ne mooy tasdiq ga ñu xam ca ñoom mais duñ ko tekkee la muy tekkee ca arab lu dul ba dañu am qarina bu ñuy tegtal ne loolu lañ ci jublu xam nga ne wax kon loolu la bëgg a wax foofu wa misluhu al urfi yu maa wadahi saa soo xamante daal al lafzul urfi dafa taarud maa al wada'i dañuy jiital al maana al urfi dafa taarud ak maa al maana al wada'i dañuy jiital al maana al urfi ala al maana al wada'i kon loolu moom la bëgg a wax foofu kon mi ngi noonu defe naa jàpp nañ ne leer na bu leerul itam bu mbokk yi sàkkoo ñu gën koo leeral rek ñu def ci suñ kem kattan ci gën koo leeral waaw wa ta'wil gi waxoon bala ñoo jeexal leçon bi xëy na mën nañ ko indil misaal yonent bi alayhi salaatu wa salaam li mu wax ne laa siyaama li man lam yubayyit koo xamante ni maanaam fanaanaloo yéene kooku amoo koor xam nga loolu boo ko seetloo maanaam daanaka mooy misaal amuma xusuus rek waaye dañu koy wax mu gën a leer bu fekkee ne dañu maanaam xam nga jantal na ne liñ namm ci xadis mooy gépp koor gu mën a doon moo xam koorug naafil la moo xam koorug farat la koor gu mën a doon rek bu ànd ak yéene maanaam ca gu jiitu fajar gi du baax xam nga jantal na loolu waaye jantal na itam ñu ne laa siyaama xëy na liñ ci jublu mooy koor goo xamante ni du koorug farata lañ ci jublu waaye gu koor goo xam ne koorug farata mën ngaa yéene ci bëccëg gi xam ne wax kon comme que ñaar yooyu yëpp jamtal na ñun lan la ñuy wax mooy dañuy wax ne az-zahir lay zahir mooy gépp koor mooy umum gépp koor rek maanaa ci dafay nekk loo xamante ni maanaam yéene ju jiitu fajar gi mënu caa ñàkk bu fekkee na nga def taawil nag mën ngaa def taawil noonu comme ni Ahnaaf yi def daal di taawil daal ne bëccëg bu dee kooru naafil la wala yu demee noonu kat kooku maanaam mën nga koo yéene ci bëccëg gi loolu mën nga koo yéene ci ginnaaw fajar gi daal loolu du ci wàññi dara xam nga ne wax kon loolu dañ koy misaal pour jegele waaye li ma la waxoon daal zahir daal moom la ñuy jiital ci ta'wil daanaka ci anamu yi yëpp ay mu awwal lañ yi ne faruwaan yi yëpp ay mu awwal lañ waaye nag seeni zawahir moom dañuy jiital ci li nga xamante ni mooy mu awwal yi insha allahu taala kon loolu mooy bind bi jàpp nañu leer na bu fekkee ne leeru itam bu mbokk yi laajee ay question yu xamante ne gën a leer rek ñu daal di ci ñëw insha allahu taala